Jamono, Jimado, Negune, Samayai boy, Dana, Mawakna, Fonkel, Soder, Bunyulbi, Nale, Jaral, Sebakan, Nan, Madom, Fodem, Si Aduna, Sunyu, Hedwi, Lany, Faibo, Wai, Joy, Fajul, Nakardom, Rangon fajul sunigo Mbolo am dole taku chando Ken sanyul doras kan wiha chando Khekba am jam, jam, jam Sogam di jot si liberté Nit ñu wex ñe bind sen droit de l'homme ngir ar sen bakkan ñom ak sen dom ñongi ray noiri du mu jefen justice gem mba xol fenen Asie Europe Amérique rew Maghreb yi fi si Afrique basi Arabie Saoudite ñong nu fay ray jappé nu jam ko xamul waccal yang may gañ luma jeku dama la koy xañ bunu xulé bañu defat nu jam dom lu nuy wax su nuy set biyon li ma bëgg wax moy faaw ñu xëccando ken sañul door askan wuy xaccando ben noir buñ ray ñaasa des jo contre pouvoir justice def yoon xeex bi nak du xeexu africain rek xeexu humanité yëpp la war doon ndax deewu Charlie deewu Adama Traoré ño bokk yam ndax deewu George Floyd deewu Zayd ak Buna yëpp ay deele rek. Nous voulons juste respirer.